أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله ونبيه المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن اصطفى. بكي دارجي السمدية سؤال وجواب تنجيتul سيرين عبد الصمد moom Serigne Souhaïbou ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara di ziyaara mboolem ñi ne ci daara ji di fas yéene ànd ak yéen tontu laaj yi fi rot te jëm ci ahkaamul bay'i wa shira muy àttey jaay ak jënd. ñu tàmbalee ci laaju mbokk mi di laaj ndax koo xam ne daa soxlawoo ab kalbu, ab dawkat, maanaam ab xaj ngir da koy gardel këram wala ay toolam wala ay bagaasam wala day sàmm ak juram, wala xaj boo xam ne day ànd ak moom di rëbb te li muy rëbb ci lay dund. ci gàttal mooy xaj boobu nga xam ne lislaam daganal na ku ko yar. lislaam li muy bañ mooy kii yar ab xaj ngir xaja ko neex rek wala beneen jubluwaay bu amul solo, waaye koo xam ne kalbu bii lay dimbanikoo ci rëbb te moom ci rëbb lay dundee, wala kalbu bii mooy sàmm ak juram, wala kalbu bi mooy garde ak lu mu ko gardeloo, loolu yar ko dagan na. amma jënd ko nag, jënd kalbu moom lu xaraam la, lislaam da koo tere. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere jaay ak jënd ab xaj, moo tax jullit bi war koo wat ndiku. kon koo xam ne yitti woon na xaj bu mu jëfandikoo ci yooyu ñu tudd, bu ko mënee am ci geneen anam gu bokkul ak jënd, loolu mooy farata na ko am ci geneen anam, te xam ne lislaam dafa tere jënd ak jaay ab xaj. bu demoon nag ba ay pexem jeex mënu koo am ci genn anam lu dul jënd, te soxla woon na ko soxla gu tar, doonte wax ju woyof la, am na ci borom xam-xam yi ñu wax ne kalbu boobu dagan a yar jënd ko aayul, waaye la gën a mucc ayib daal, la gën a sàmm diine jullit bi. ab wuute saa bu taxawee ci diggante borom xam-xam yi, ñi ne baax na ak bon na, wattandi ko rek génn ci wuute ba, ñëpp xam ne yow sa jaan wàcc na. loola mooy la gën a sàmm sa diine, gën a sàmm sa der. kon jënd ab kalbu lu mata wattandiku la, ndax lislaam da koo tere. bu soxlaa ab kalbu na ko fàggu ci geneen anam gu bokkul ak jënd. wallahu a'lam. laaj bi ci topp, mbokk mi day laaj ndax li ñuy wax am mbind dagan na. nim leeralee baat bi nga xam ne taxul ñu miin ko, lu bees la ci ñun, mooy ab sàmm la, am jur gu topp ak juram, ay nag yu topp ay nagam, wala xaram mu topp ay xaram, wala bëy ak yu mel noonu. mu déclaré ko ca commune ba, ñu téeloo ko mu continuer di ko sàmm, yor ko comme nu mu yoree ak juram ba waxtu sàngam ci la ñuy woote ngir war koo jaay. moom mi ko yoroon nag moo koy jënd, doonte ne borom feeñ na ñoo ne maa ko moom it, du tax ñu jox ko. moom mi ko yoroon daal bu ko soxlaa dañ koy jaay, ndax dagan na mu jënd ko wala déet. tontu li mooy loolu dafa dàquwanteeg njàngaleem lislaam. buur nag saa bu tëree ay luwaam teg ay àtte mu wuuteeg li la lislaam digal yow jullit, bu la ca forcé woon nga xam ne boo ko deful fitna ju diis tegu sa kaw, amoo benn pexe, mënoo rëcci, nga def ko ngir loru. waaye bu dee loo xam ne kenn forcé wul la ca, yow yaay xam ne sa diine bëggeewu ko nii, lislaam gërëmul lii, kon du ma ko def, nga bàyyi ko. lislaam lim jàngale ci am for mooy laajte ba xam boroom nga delloo ko. boo ko laajte woon at nag te boroom feeñul, nga door koo sàkkal pexe, te bu boroom feeñee nga fay ko. loolu nag mooy alxukmul am ci am por, àtte bi matale. am na yenn yu génn xaayida boobu. am na yoo xam ne boo ko foree sañ nga koo jëfandikoo tey,
am na yoo xam ne boo ko fekkoon mu réer it bàyyi ko ndax for ko mën na ko gën a réeral bëgguñoo guddal foofu wa ala kullin jëf jooju daal du dagan ci ab jullit kon lii nga for te xam boroom delloo ko doonte yow téye nga ko ay fan wala ay weer wala ay at dépassé nga ci sonn nga ci boroom fay la xàq ju toll ni ji nga ci def te jël ak juróom boo ko mayul loi yooyu nag ak ku ko mën a tër rek mooy daa dàqwanteeg atte ak njàngaleem lislaam te kenn forcé wul la ci ne faw nga jënd ko kon jënd ko du dagan ginnaaw loolu yëpp it nag loolu dëgg-dëgg lu mat a xoolaat la ndax lim mën a jur ci ak yàq ak noonoo diggante ay dëkkandoo diggante ay jullit lu bari la nit ak juróom réer mu xam ne diw mi ko formé ak moom amul benn pexe ngir jot ci diw a ngi nii di ko jënd di ko moom te mënoon na koo bañ a jënd loolu dëgg-dëgg ak yàqut rek lay jur moo tax lu mat a wattandiku la wallahu aalam laaj bi ci topp wala ñaari laaj yi ci topp benn bi mooy ràng mbokk mi day laaj lan mooy àtteem ci lislaam maanaam nit jox la am marchandise am suuf wala laneen lu dagan a jaay ne la nangam laa ci soxla boo ko jaayee lu ëpp loolu lu ca topp rek sa bénéfice la yow ndax loolu dagan na tontu li mooy waaw dagan na ndax sa dëgg-dëgg kooku daa mel ni dalaa jaay marchandise mi maanaam marchandise mi mu la jox dala koo jaay njaay mu jëm dig amagoo loo ko fayee boo ko jaayee yow fay ko njëg googu mu wax la la ca topp nag loola doon sa bénéfice moo tax loolu lu dagan la ci gàttal ñaareel bi mooy pourcentage muy koo xam ne dala wax ne marchandise mi moom nangam lay jar jaayal ma ko ci nangam boo ko jaayee am nga nangam bu jaree masalan boo ko jaayee fukk am nga benn wala am nga ñaar waaw loolu it dagan na loolu moom ci buntab joxlu lay dugg ku la jox ab bagaasam mën naa am sax lu jafe jaay la ne la jaay ko bu jaree ma fay la nangam loolu mooy joxlu nga xamit ne boo jaayoon ba sonn jarut amelut la dara waaye saa bu jaree moo la amel nangam jooju ngeen waxaale woon ba juboo sa wallahu aalam laaj bi ci topp jaay marchandise moo xam ne amoo ko bayu ma laysa indaka ala an yakuna indaka xaalan client bi ñëw na ne la nangam laa bëgg te yow amoo nangam jooju nga xamal ko ne ko am naa ko waxaale ak moom ba juboo mu jox la njëg nga wuti marchandise ma jox ko waaw loolu ak wor la loolu la ibnu abi zayd al qayrawaani di wax ne daganul te daganul kon bu client ñëwee laaj la marchandise moo amul da nga koy leeralal ne ko lii amuma ko waaye nag boo bëggee buñ jubooyee ma indil la ngeen waxante lu leer bu ngeen juboo ci njëg ak waxtu woo koy jox nga jox ko marchandise ma ca bu waxtu wa jotee loolu moom mooy li dagan waaye di wax ak moom mel ni da ngaa am marchandise mi te amoo ko loolu ak war la moo tax la gënoon rek mooy nga xamal ko ne ko amoo marchandise mi boo ko mënee tegtal fu mu am sax mu dem wuti ko fa wala nga xamal ko ne ko amoo ko waaye man nga koo wutal li fekk àpp sàngam bu ngeen juboo ci njëg boobu waa dootul aay wallahu aalam laaj bi ci topp mbokk mi di laaj jaaykat boo xam ne jëndkat bi daa jënd sàkku ci yow mi jaay nga yokkal ko facture ba maanaam téeméer nga ko jaayee mu ne la defal ko ñaari téeméer ci facture bi ndax loolu dagan na tontu li mooy loolu lu xaraam la loolu wax lu dul dëgg la wor la lekk alali jàmbur ci neen la doonte yow du yaa lekk alal ja waaye yaa ngi dimbale kuy lekk alali jàmbur ci ak neen te loolu alquran da koo tere borom xel yépp xam nañ ne lu ñaaw la lu bon lu mat a wattandiku la borom bi wax na ci alquran wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan
jaay nit ci njëg gu ñu xam defal ko ca facture ba beneen njëg bu bokkul ak bi nga ko jaayee loolu dimbalante ci bàkkaar ak tooñ ak jalgati moo tax lu mat a wattandiku la wallahu aalam. laaj bi ci topp mbokk mi nee na ndax jënd mbaam xuux dafa am ay jullit ñoo xam ne dañuy jënd mbaam xuux duñ ko yeew nag di ko dundal di ko yaral seen bopp waaye dañ koy jox kaneen bu juree wala xëy na bu màggee ba njëgg gën a cher mu jaay ko ngir am ci dara ndax loolu dagan na tontu li mooy déedéet loolu lu xaraam la. mbaam xuux moom ci gàttal la ca borom téere boo waxoon rek wa kullu shay'in min al xinziiri xaraam lépp mbaam xuux rek daa xaraam ci jullit bi sañu cee laal dara sañu cee taqee dara. nit ñi nag léeg-léeg day mel ni dañuy bëgg a nax seen bopp ndax bokk na ci nax sa bopp xam ne lii daa xaraam wala lii daa ñaaw ba jomb naa ko def nit ñi xam ne man maa ngi yeew ay mbaam wala xaraam na du ma ko def waaye damay wut ko moo ko defal. moo tax dëgg-dëgg ab jullit buy commerce métier la mu baax métier la mu mënta ñàkk ci kaw suuf. yonent yàlla yu bari métier woo ko nit ñu baax ñu bari métier woo ko waaye nag sàmm sa diine xam fam la yemloo nga yem fa loolu farat la. kon ak alal ju nit mën a séentu ci mbaam xoox daal di ca commerce ak di ko jaayloo kaneen ak di ko yeewloo kaneen lépp lu xaraam la wallahu aalam. laaj bi ci topp mbokk mi nee na ndax yow miy jaay bu client ñëwee nga wan ko marchandise mi wax ko li ci nekk yépp te la nga ko wax yépp lu dëggu la waaye nga jaayee ko njëg gu cher lool ci misaal bu doon lu war a jar fukk lu mën a jar fukk nga jaayee ko téeméer ndax loolu dagan na wala bénéfice daa war a am fu mu yem. tontu li mooy loolu lu dagan la waaye boo demee ca ashalul masalik borom téere bi waxoon na wala yadurru alxabnu fi bay'in xasal alxabnu fil bay'i mooy lii maanaam da ngaa teg sa marchandise kii jënd ñëw ñaata ngay jaayee lii nga ne ko junni te am na fu mu doon dem mën ko faa am téeméer wala lu ko motul mu d'accord junni boobu jox la loolu dagan na waaye gënul. bénéfice bu mel noonu moom la ñuy tuddee ar ribxul faaxish bénéfice la bu ñaaw doon nag dagan na. la xaraam ci njaay mooy war nit ki ak wax ko lu dul dëgg wala xëtt charte yi sharia teg ak yu mel noonu waaye kiy jënd laaj la ñaata nga wax ko njëg mu nangu njëg googu jënd mbir ma lu mu cher loolu dagan na waaye nag bul fàtt ne doonul lu gën wallahu aalam. ba tey mbokk mi day laaj jaaykat bi nga xam ne moomul place bi te nee na moom palaasam teg ko fa di ko jaayloo wax ko marchandise mi li muy jar ni mu ko misaalee 1000 francs lay jar moom jaaykat bi ndax sañ naa jaayee marchandise mi lu ëpp 1000 francs bàyyil fa borom place bi 1000 francs yi la ca ëpp mu jël. tontu li mooy déedéet lu dul nga leeralal ko borom place bi waxtaan ci ba juboo ak moom xamal ko ne kat marchandise yi dama bëgg bu client ñëwee ma wax ak moom luñ juboo ma jaay ko yow nangam ji nga ma wax moom laa lay jox li ci des dama koy jël. waaw loolu boo ko waxee ba mu nangul la dara nekkut ci. bu loolu amul nag du dagan kii moom ay marchandise am moom ab place am ne la lii laay jaayee nga jaayee lu ëpp loolu ndax mën naa am sax yaa ngi koy yàqal ay clients yaa ngi koy tooñ cib liggéeyam boo yëgee ak boo yëgul moo tax loolu lu xaraam la lu mat a wattandiku la wallahu a'lam. laaj bi ci topp mbokk mi day laaj ndax courtier dagan na. courtier mooy ki bëgg a jaay am marchandise am ak ki ko bëgg a jënd keneen nekk ci seen diggante léeg-léeg jëndkat bi bu jógee mën naa am du xam fa muy jëm wala mbir yi du jàppandi ci moom kii jaay it mën naa am yegg ci jëndkat yi jafe na ko koo xam ne nag moom jàppandi na ko mu yegg ci jëndkat yi yegg ci jaaykat yi ndax siiwee na loolu xamee nañ ko
nekk ca diggante ba ku bëgg a jaay ne ko lii dama koy jaay jox ko ak njëg jubóog moom ci bu jaayee lu ëpp loola it moom dara nekkut ci lim mënta ñàkk daal mooy nangam mu jaay marchandise ma la ca topp di ab bénéfice am loolu aayul tontu nañ ci léegi waaye bu dee dara charte wala dara wax yemale la ci nangam laay jaayee yow courtier nga góorgóorlu yem ca nangam jooja te xam ne weesu loolu du dagan léeg-léeg jaaykat bi buy yemale am marchandise am dafa am lu muy sàmm am lu muy bàyyi xel luy gën a jagal ab liggéeyam kon bu yemalee njëgu marchandise mi nga yokk ko yow gën koo seeral loolu ak tooñ la loolu daganul ba tey mbokk maa ngi laaj jaay marchandise moo xam ne amoo ko loolu tontu nañ ci léegi moom it na leer kiy jënd rek ne lii danga koy jaay waaye du marchandise mu fi nekk wan nga ko ci ay photo wala ci ay numéro ba mu leer fi moom bu ko gisee bëgg ngeen juboo ci njëg nga wut li marchandise ma jox ko mu xamee ko noonu loolu dara newut ci la bon daal la xaraam mooy gëmloo nit ki ne da ngaa am marchandise nangam te amoo ko wallahu aalam laaj bi ci topp mbokk mi sëriñ Modou Mbodj mooy laaj bee jiitu léegi jëndee juróom fukk jaayee ñaari téeméer ak yu mel noonu maanaam jaayee njëg goo xam ne cher na lool bénéfice ba ëpp na loolu dagat na boo ko defee amoo bàkkaar waaye gënul jëf la joo xam ne daal rafetul du lu rafet doonte doo am bàkkaar ci def gi nga ko def ndax du lu xaraam lim ci tegaat muy nit ñëw laaj la dama bëgg nga wecc ma nangam nga ne ko amuma weccet doonte yow am nga da ngay bañ saw weccet dem nga soxlawaat ko doo ko am wala mu jafe waaw loolu lu mat a wattandiku la jafeg weccet ci marché yi mooy ni nit ñi di bañ di weccante rek bu fekkoon ne ku soxloo weccet koo laaj tem am ko rek mu wecc la kooku it bu soxlaa comme laaj mu am ko mu wecc ko weccet day jàpp na ci ñëpp li fekk am na ñuy weccee ñu bari di bañ nag day métti ci ñiy weccee ànd ak lu métti métti nag du daganal wax lu dul dëgg kon bu la nit ne am nga weccet wala wecc ma lii wax ko yeneen baat yoo xam ne xëy na dana dem seeti faneen waaye du doon awma te fekk am nga muy wax lu dul dëgg te loolu lislaam da ko xaraamal baat yi nit ki mën a jëfandikoo nag ba ka soxla woon weccet wa dem wuti faneen te ak noono wala ak mer yooyu yëpp du ca am baat yu bari la wallahu aalam laaj bi ci topp te mel na ni moo ci des mbokk mi day laaj jaaykat bi client bi ñëw ne la dama bëgg marchandise sàngam amoo marchandise moomu nga ne ko mën naa am bu ngeen jubóoyee da ngay dem ca marché ba wuti ko laaj bi rot na ay yoon rot na fi ay yoon ndax lu ñuy dund la lu yaatu la moo tax laaj yi bari waaye ci gàttal li ñu waxoon lañuy fàttaliwaat ku mel noonu da nga koy xamal ne marchandise mi awma ko boo ca mënoon a boole waxal ko fa mu am mu dem jëndi ko loolu aw yiw la mooy la gën waaye mën naa am sax nag fa mu am moom mi bëgg a jënd yegg fa joti fa yomb ko wala bu fa mënee demit nga xamal ko ne marchandise mi awma ko waaye buñ jubooyee ma andil la ko mu nangu loolu ngeen juboo ci ak njëg nga wuti marchandise ma jox ko loolu lu dagan la dara nekkut ci am ma ne ko am naa ko wala nga wax ak moom yeneen baat jëflante ak moom ci anam goo xam ne da nga koy gëmloo ne am naa marchandise mi
mu yaakaar ne am nga ko tax mu jënd ko ci yow te da nga koy wuti faneen rek loolu lu xaraam la, ndax loolu ak war la, loolu ak war la. moo tax lu mel noonu da ngay leeral ak jënd ji ne ko awma ko, waaye mën naa la ko indil sa ci buñ jubóoyee ngeen waxaale lu leer. bu fekkee moom loolu gënalu ko mu dem wutli ko boppam, ndax mën naa am sax wutli ki boppam mooy yombal marchandise ma. boo doxee ci diggante bi kala jox bëgg ca dara, yow it nga bëgg ci dara, mën na koo seeral. kon xamaloon ko ne ko awma ko, tegtal ko fa ma am, loola moo doon yiw ba. ànd ak dagan na nga xamal ko ne ko awma ko, waaye buñ jubóoyee ma indil la ko. bu nangoo loolu ngeen juboo nga indil ko marchandise mi, loolu aayul. la aay mooy gëmloo ko ne am nga te amoo. wallahu aalam. laaj bi mbokk mi day laaj, kii jaay ak kii jënd te ñi ngi jëflante ci dollar, aji jënd ji jël na marchandise mi war a joxe nangami dollar, joxe na dara mu res dara, suba wala gannaaw suba mu ñëw ngir mottali la desoon, jaaykat bi xamal ko ne dollar bi daa gën a cher, daa yëkkatiku, kon la nga desoon da nga ci yokk ngir mu méngoog fii dollar bi tollu tey. déedéet, kii jaay ak kii jënd bañ waxaalee ba juboo la njaay ma faso woon ca njëg yañ juboo woon, yanaqidul bay'u bima yadullu ala rida. maanaam kii jaay ak kii jënd bu ñu waxaalee ba juboo rek mooy njaay mi fasu na ci njëg gi ñu waxaale ñoom ñaar. rawatina bu dee joxante marchandise am na, kon bu dollar bi gënee cher it yow du tee la nga juboo nag moom rek, doonte joxe goo ko woon dara wala joxe nga dara desal ko dara, loolu nga ko war a jox. jaaykat bi def lu mel noonu nag, client bi ñëw nga xamal ko dollar bi comme gën naa cher da ngay yokk nangam, waroon na cee boole bu dollar bi wàccee gën a yomb mu ne ko la nga waroon a joxe kat dootoo joxe lépp, ndax dollar bi jaratul loolu léegi, pour wàññil. moo tax sa dëgg-dëgg njëg ga ngeen juboon yéen ñaar ak lu mbir yi soppeeku rek loola nga koy fay ci sharia islamiya. wallahu a'lam. asalaamaaleykum wa rahmatullah. maa ngi nuyuwaat waa daara ji yëpp di leen ziyaara. dafa am laaj bu dikk jaar ci suuf, mbokk ma di laaj marchandise moo xam ne date bi mu war a yem weesu na, jaaykat bi continuer di ko jaay, ndax loolu dagan na? tontu li mooy loolu lu mat a wat ndiku la, rawat na bu dee lu ñuy lekk la wala lu ñuy naan la, lu jëm ci yaramu doomu aadama wala yaramu leneen luy dund, nga xam ne ña ko liggéey garante ko, bind nañ ne bés sàngam ci weer sàngam at sàngam ci la war a yem, weesule ko jamono jooja di ko jaay nit ñi, mën naam yaa ngi leen di yóbbee ay wéradi yu metti, mën naam sax yaa ngi faat ay bakkan doonte du faatu gu teew. moo tax loolu ci musiba yi la bokk. marchandise moom ka ko liggéey xam ko, xam fa mën a yem mu bind ko, dëgg-dëgg waxtu woo bu jotee rek la gën la jaadu mooy wat ndiku continuer di ko jaay nit ñi, rawat na nga jéem a soppi date ya wala nga dindi ko. loolu lu xaraam la, lu ñaaw la, luy jur ak yàqute ak tooñ ak jalgati gu baree bari la. moo tax jullit bu ne war na koo wat ndiku kem kàttanam. wallahu a'lam. alhamdulillah, mel na ni lii moo fi rotoon ci ay laaj. ñi ngi sant yàlla di ko ñaan lu ci doon ak njub mu boole ñu yiw wi te ful ko denc ko fu yàq yëggul, lu ci doon njuumte mu jéggal ñu ko. di ziyaarawaat sëriñ Abdou Samad Touré mi saytu liggéey bi, di ziyaara sëriñ Abdou Samad Mbàkkeem sëriñ Shuaybu ak mboolem ñi nekk ci daara ji di As-Samadiyya su'aalun wa jawaab. di ñaan suñu borom mu boole ñu defal ñu fi tawfiq barkeb alquraanul karim. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.